عابد نفير موري في دار من يدي ذو العبد في البدري ذو العبد المتلي وعد تبوا من في جودي عبد المداد تلي بدادي ني في جودنا نجي يالا سنت نجي يالا فبما جيسي واجي ما دادي ني سيدنا ما شاء الله سما بروم كما قال ما يجي بني من دي دي دنكو انا كما سجد كما سجد نعمني مسما جيس مسما جيس جيس سما دنو بيبان عبد المتلي da dunduna teemer ya tan ñaar ko wala dunduna teemer ya tan ñeen bugu ci riwaya mutuma degg mutuma gis ko xamni ni dina dira fa fede ku man ko melni ke mutuma ko yide mané bo ko jega gamo ci ñi de gañ daade abdul mutari mo jega gamo ne ba wer ba bejje te mo wer ko ñaari xaar da di ko ko tuddé tuddé ko muhammad ñi ne ko tanga tuddé ko ko mu ya ragal naan ñen toon ñu du dañ ko xal ñu jekkal ñu mu du dañ ko xal ko le yalla moko jëkke tudé muhammadé na mbolem fatiyé bo fété fatiyé xamu ci ben lay bo xané mi ma muhammad né ku jëlé wala soko ci gisu ya ko ci xamu dé waya ma nga jëlé bi nga xamé ni do xawna nak jiddu bango motax bayni jiddu ba nga xamé ni jiddu na nak aminatu muné ma jëg aji waxanga na atuhu khalqa adama wa ma'rifata shisha wa qulati ilahi wa sajata nuhin وقلت إبراهيم ومعرفة شيسا وقلت وسجات نوين وقلت إبراهيم ولشان إرماهن ولله إساق وفصحة سالين وإكمة اللوت وبسرى يقوب وصبر عيوب وجمال يوسف وشدة موسى وطاعة يونس وجهاد يوسف وصوت داون دانيال وصوت داود وهب دانيال وقال إلياس واو ملك سليمان وصود هيسا وهسمة يايا أخمسه في أعلاق النبيين amina to ngi netali mune ma deggu kuna jox len ko bindal adama wax ju reengo mané wax ju reengo bindal adama ndax hadith amna hadith buni inna la khalaqa adama ala surati yalla bindna adama ci umelom lodo tax adama yalla gëñina yef yef waye gëñehul adama du ngeen ko degg de modem binde bi modem alam bi yalla gëñina len gëñina sama nana wa samaa'i wa taarihi nana geye na suuf nana waladi wa mataha geye na geyi nana wal bari masjur geye na yor yor nana waluha walaydi geye na guddi nana walaydi sayaqa geye na janta nana wasanti waluha geye na biwer nana wal qamari geye na fajar nana wal fajri geye na takusan nana wal hasri geye na suba nana wasubi satana fasa geye na garawi nana watini wa saytun geñe na jengo ko dogi nana wotori ba wotori wal mastur geñe na bindi geñe na galaw yi nana wasari yadi wal salwan geñe na yeb bam def dom adama du ngeen ko degu muku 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 de ndax lutax su geñewon adama ganna bu waxe ne def nako khalifa bi mi fay wex de te lol yalla du ko nangule geñe na yeb nana wasu bi satana fata yalla amudum geñe geñe na gor ak jigen sax geñe na ko nana wa ma khalaqa sakara wal unsa waye da wal insaan du ngeen ko deggul linsaan fu tuddu fay qas de alam yara linsaan ana qarana min tudin fi sa qashimun mubin halati ala linsaan hinu nina dali lam yakul khayl maskur ina linsaana la salumun kafur ina linsaana la kanudun fay qas rek de fu ngeen deggul linsaan qafa cey tege de ana lutax naw fa melni ko ka koy fa melni ko xamne am nawle won fa de lu waral lolu ben la yaala koy jinjii ina halana lamana taala samaati wala wajibay fa bayna an yamina wa faqala minna wa malal insan innahu kana sadoman jawlan doma adama rek moy do khalifa de moy do khalifa doma adama rek moy war ci geejgi bayna non moy war ma ngay jëk waré ci biiram ndayam gëna gu mu juddu ñi diko waral te gannaaw ga su féré di war ci auto yi gëna gi muy war ci roppalani gëna gu muy war di doom adama bakkelo bam déxé dañ ko xénu ta taggé ay goor xénu ko dé motax mom rek xor doom adama rek ay xoddu modam yeug yeb dañuy def yaramu neen yeug doom adama ay xoddu mo am hijab dé yeug yep sen ci daay dafa xoté ko mo am hijab mi do boromam ci hijab dé doom adama mo am nguur mo am khalifa mo am lepp lu fi yalla ma bind mom la ko mom da fi jaralakum la rafiratan wa samaa binan modem lu am rek do na dama la ko yalla defal moy war moy te du ci kaw du lek lu may lu neex du lek lu may lu sal
dama adama du lek ñax dama adama du tuddi ci biti dama adama dem ko waaw fay fa aw dal da sax fay fam yalla te dal nako te da nga jo xamne te dul ko dara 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 te da nga yalla ni fi yebbo xone dama adama ko te doone motax yalla du ko gëñu mu ndax ko gëñu lepp la fay ni doone motax ba nga xamé ni nak yonentiya muhammad sallallahu alaihi wasallam na ngi jox ko bind ak adama mu ne jox leen ko njambar rek shisha xam yalla ci sa kon xam yalla ngogoti jox len ko njambar ak nohin jox len ko kharit ak ibrahim jox len ko lamiyu ismaeel moy arab jox len ko fasaha saliw jox len ko xam xam yi jeriñu doot jox len ko muñ ak ayo baga jox len ko jeng ko mbegam yaqoba bañ ko indi dem bu yusufa ba jox len ko deura musa jox len ko jihad yo xam jox len ko top yalla yonusa jappale jox len ko beug yalla ak dan yalla jox len ko wego ilyas jox len ko muhammad sulaiman jox len ko nyabat ak daawada jox len ko mucc ak yahya jox len ko dudu hadina heta jox len ko mbolen jiko yonenti de mang lay nido aya jam wax ci wati tu betuna atena da ibrahim ala qawmihi narfa darajani banala fa muude mu yaqari mang lay indi boba la ci saaru la nande nga xamne mbolen yonenti yeb xamul ben yonenti bo xamne yalla waxu ko ne ko ray len waye dede ñoy mu jidi ko ray de mo roy len ñom ñokoy ray de la ñom yépp am nañ ci langa ci barkeen mbolem yëneenti nga xamna ñoo ku ne xamna yëneenti yalla Musa xamna ñetti garal ñenti garal ci barkeen yëneenti bi yalla ko na usul fi kitabi Musa inna kana modi san wa kana rasul nabiyyan wa nadayna min janibi turi daymani wa qalamna wa najiyan wa nadu min damatina aqaw harun nabiyyan ñenti garal nga yu Musa am ci barkeen yëneenti bi Ismaila usul fi kitabi Ismail inna kana sadiqal wahdi wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu wa bisarati wa sakat wa kana hindara bihi maryam nienti medaya ngok yo xamni Ismaila xamna ko ci barke yonentou bi dengo ko usul fi kitabi Idrisa inna kana sadiqan nabiyyan wa rafa'na makana aliyan ko ki tam nienti matala yo xamna xamna ko ci barke yonentou bi de nga xamne bon lepp luñ xam rek ñing ko amé ci barke yonentou Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ba nga xamé nak ñu daliko bo wa kala ngi ñeegu ngura ñu kala la ñoo ñeegu ngulu ci xifaaba kala la xara wala ne gamal kala la boy la taxaw ngi mo bi san nak ak gëntam ga anu shiwa nak jaqalol ngi gis yi gis mo bi san ñew ne ko man day dama gënt ga gëlem yu cëmb xamat fa fi yaram bañ do jox ak di la taga gëntu yoy jaaxal ko nak ak xew xew yi mune mu xoo buxaba yépp ak borom xam xam yi ne kala may waxal sama gëwenti gi te duma ko wax sax gëwenti gi sama koy solo rek abdul mashin ne ko loolu kenn munu ko lu may sattiwu man ca penku faam nag ma fa xebal fu ma demee moom dana ma ko wax dama waxal xew xew yi te moom duma ko ko laaje mu dal di jox abdul mashin gëlen gu gaaw ba abdul mashin demee ca sattiwu na nga fekk ma ngay xalxal lay bëgg a dee mu xoo ko xuyu ko mu sànni koy way ne ko asama am yasmuhu qitriful yaman am xaada faslanu bi shawriinan ya faalilal qutati ayata man wa man ataka sayqul xayri min ali shunan ubu min ali shibin min hejan rasulu xayril xalmi min ali sunan la yahabu radu wala rayba saman abyadu falfaliri daayi walbadan fa fataha hayni fatiw suma qaal عبد المشي أتى إلى فتي وخلف على لبي وباسك ملك سافان جلو يالمو بشام وقمود نيران ورائب إلى انشهابا تقود خيرا هرابا وقطع دلة وانتفرت بلادعا عبد المشي إشا كثرت تلاوة وصار صائب الهراوة وقع وفاد وادي سماوة وقادي بويرة صار فليس تسام لشتيه ساما يملك من ملوك وملك الحال هذه تلك الظروفات عبد المشي ذلك التقنك ملقي قولك نكو عبد المشي يانجي واتي قلم قاني والستيو تستيو مومن سقو دي وايا عبد المشي lila andi moy sa gëwenti gi da nga gën ñanga ko fa ya gëlem yu ci muhammad fa ci yaram bañ dal dox ak di la taga waye abdul mashi bu fekke ne jangé alquran bari na borom xed wa feñ yonenta foko gisa da fay ngeemu xet bu boba wadi samawa bu fur fer jël ak ndox wadi boora ta saw nek necc wo ko ng bu boba
sam ni heretu satiw satiw ni heretu sam ay bour danay mom nak yo xamne ay bour yi bour danay fu mom waya te manam kem kem waw te kem waw ma kem bolen tour yo nga xamne def nañ fukki to ya ñent manam fukki bour ak ñent danay fu mom lo wa do doon bi doora jiddu bam ñewé wa ko ko mu ne ala mu sant dal sant boromam ba sant yalla am ja ne lolu duma fi fekk man waye dal ha kay bour bu mom tay rek de so legge benen mom yagu benen mom de bañu jama juroom fukki fan bañu xama bamuy yagga dal yonti al muhammad sallallahu alaihi wasallam ji duna rek sakkanu ko muy kuñ nan na ko xamne ke dañ ko defal bepp luñu wara defal doom malaaka yi ñoko ko defal xenu nañ ko nak yobbu ko fepp mo abdikala la bidi jam jam bidi ya ngay jam nak bi mi nga xamne wer waangi jagal bi leeram bi diko jëmele ci mom sa faawnde ya abdurrahman mo ni deegal mutabbo seri nga na samata gulam laku isradadu wala wa safanna bi qawliha fa faaw sa faaw indi abdurrahman innahu mo ngi deegal ne ñu ndey gis nañ keen taar kala bam juddo ci waxto fajar dañoo gi bidi yi melni dañuy daanu ci sun ko wer yi jagal bi leeram bi jëme ko ci mom mata baye ngay wax te bel lamiya na suma naqahu badru suma tadalla an jumusur lil munir kamin nga xamne wer wa ngoy waxtanal yanna ya da xol sa jëf yanna ko yalla gis li nga bëgg yow ma jëm be def li nga def wax nga yanna ko yalla fay ci barke yonent bi da nga xamé lo xewna nak jiddu bango mo daldi melni wer nak lepp lo xamne de lu warona defal doon la rek malaaka ye defal nañ ko ko ba nga xamé do xawna bayu ne mi ngi ndokkel doon gi nga xamne aminatu andi nako mi ngi ndokkel aminatu ci doon gi nga xamne andi nako ken mustaham doon gi mel non mang lay wax lu ni doon la bo fere waxon nawata qamaha biaw dara mimma amal qablu maryama hafaw maryama andi na doon jo xamne ken musuko andi lolu moy wala nangé andi wala andi jiddu xéfa so gisé ni diko netali fi ana duko waral moy ku gën ki dañu bëggal ni nga netali kuñ gën ki ngane leen yi bañ xamé ci foray aji gën ji mota ngay netali xéfa xéfa moy kan jangal daru imran ibrahima imrana rabbini nasatu laka ma fi bani marar fataqbal minni innaka anta samiul halim hamnatu bintu faqada mujul maryama da doon dox ci hay hal bam yag mu ji fi ci muy xol doomam muné helam takal ma am doom boba hamna joon ñen fu ke hat deketam hamna teme ya ta ñaar fu ci qila way hamuñu doom nak mu himem doom ne fu ma amé doom sa de dana ko ma yalla da di ñew rek yalla da di ko humbal doom soppi ko jank sa goor ge itam mu joko katal mu feeng mom te gujji ga mom bu maryama bam ko wosi mu dadi hite ne joxna xale bi yalla bam ko jox bam waxe don nak bam wosi ne muy jigen mang koy wax na yalla ñukoy netti fala ma wadatha qalat rabbini wadatwa anta wala alamu bima wadat wala tasakkaruka lunfa wayni samaytuha maryam wayni aishwa bika wasuyataha min ash-shaytani rajim فتقبلها ربها بقبول نقل وانبتها نباتا حسنا وكفى لها زكريا كلما دخلها لها زكريا ميلا وجد عندها رزقا قال يا مريم اني لك هذا قال له من عند الله ان لا يثق من سابق لسان مريم انغو باغا خامين نك وشين نكو من يا سما بروم وشين ناكو موي جيجين يا ما واو يا ما جنا خام صاح لي وشين waye da tudé na ko maryama man koy mudu no ci fétané muñ dakami nga musal ko yal nang ko soxo go rafet rafet yal nang ko nangou dadi gu bam xéren soona mo ni ko ci bayti mo khadish ñu xëccio nak ngir li ngi ci mom wali yeki bi xena ñay xëccio ku ne na ma yar xalé bi ngir ngeene li ngi ci mom jibril na den da ngeen koy wantale fufu la tuwabi jëlé waté dé waaw motax wote xulo ñoy hande de ngeen la wax ci kanam yalla nga na ko sadika mina bayil khaybi luy de ko ma kunta ladimu ishil khana damhum ayyuhum yaqulu maryama wama kunta ladimu yaqdimuna man wote xulo ñoy hande de ngeen yalla na ko boba ne ko fele yow muhammad ma la ko wax ne ku le fon bañi xulo ci xel wote ban yow fonde mané batay ko wote xulo de alquran nga andi ko mané teeri bi hamul lu waxu de bam ko defé nak
sakriya gañ ko masalan jow ko ci juroom ñaari état mu ne fa ba mat jankana da di genn le ma ngay waaw lu ma daan genn na ñi ne fa doon sangu ji ñi ne fa ne won bëre bi sama la xew dal genn na yalla bëgg na def lamuy def bu bëgge def da fay hu salat yalla ngay natti ni ne wuskul fi kitabi wa maryama ishin tawafat min aliya makanan sarqiyan mota makanan sarqiyan ku fi dana len fi yendil la nga xane mo xew de jeng ko jeng len ne mak xam len nak mak mu ne mak dal soko sheto mu sore hu ta yalla tubabi sen qibla moy tanku ana lo tax le hen sa ji de won tanku yahudi ñoom itam sen tank sen xarfu ya khalfu moy sen qibla ana lo tax yalla nga nako ma kunta bi janibil kharibi ñoom itam lolo tax fofu sen tanku ñun itam fan moy sun qibla mo yalla ne yonent bi fofu wadi wajaka fatal masjidil haram nga xamne bo fu waji fu waji ju do da fofu lay yede te lolu do na len ci indil ay yef ndax fo fek mak magma kamuy namuy do lenen fay ne ci rom ali magmu jekk ma yonent ali ibn abi talib mo doon bind katam halin qawa mom itam ma nga nekkoon ci ron khutbu jamono hali rashim ma nga nekkoon ci ron xexu tijan waaje ci di neen am ali yom ci ronam de defe naane ndax isa yi xam ngeen ko de am ali yom ci ronam fook naane mota ma ngi ñoo bokku lu ñu xam de tanku moy qiblaay tanku moy qiblaay tuba bi sohu moy ndax ko fala hen sa jiddo qarfu moy so moy waw qibla yahudi ndax fof la yalla doon waxe waw deng ko musa ni ni tan deng ko masjidil haram moy sun qibla mota masjidul qiblatani ya ñe dem makka dem ngeen fa waya dal ya gudde ganaw ga yalla ne ko qanara taqallubu wajhika waya ka falan wali annaka qiblatan tarbaha ko wali wajhaka fatral masjidil haram waya juma kuntum fawdu wujuhukum fatrahu nga xamne tay fofu lañu djiblu def waji fu mag djido rek fofu moy do qibla jare waaw bam ko defé nak fa taasal min do ni jaba fa afana ilaha rahama yala dadi hemal jibril rahama jibril formale muneko inni a'udhu bi rahmani min kayn kunta taqiyan maryama wax musluna ki yow indel yaay taqimi doge won jibril neko deew lay inna ana rasulu rabbiki ahabalaki khulaman fakiyan qalat muneko ani yakuni li khulam wala yamsusni bahar wala maku bakiyan muneko kasaliki qala rabbuki wajain walin najru ayatan lina rahmatan lina wa kana amalan khaliyan muneko sayyinta borom la dama la beug may dom muneko namay amé dom te amo jekata duma jalo muneko ah lol yo mana yalla di may ni dom ci lu jekal yo mana de dama yalla fako beug de muy kalte mu dadi wol jibaje mu dadi hemb hefa dadi ko woshin fofu mu dadi jiddu fofa ke shakali nenañ hemb nako jom ñent weer ci ci fa waaw ci hikaya ni ne dede fofu la mucce bayna dede yatti faaye ko yaa fa madad anta la sadi makan qasen fa jaahal mahal yatti faaye juñu faaye fa jaatu mo la xamal ne fofu la jiddo de fañ ko hembe dañ ko jine de fa jangal gi ngel fay fa jaatu ji fi fay betel mota yalla ni yalla deggal alquran bangal he mo daldi mucci nak ba mucce nak mo daldi nak mo daldi ne wa mandey yow yalla amna dom gi ana fan la jere lu ma lek fan la jere luma fa rek sama don di yalla dal di ko ho wanarena an ya wanarena minta wanadi minta dia qaw la tasani qad jaa rabbuki tadgi shayyan wushilaki bi shanahati tafa'al alayki rutuban janiyan fukuli wasrabi wa khari aynan mudadi la loxoma fek sanal mago mu ñor xam fofu la karama gene ci alquran nak hakka tanal mo buñ taxan bam def ak mom da ko ne laal ko mu laal ko rek mu ma da mo daldi meñu rutat mu daldi dawal ci ronam de nga ko am yoon mo xaye mo gëna neex gëtt mo gëna neex ndoxam taw mo gëna xeyn gëttu kafu mu far domam lek fofu la yalla gëñi he karama ci alquran ak fele ja saru namni fan moy bay musa ba sulayman ne ayyukum yatini bi hafiha qablan yatuni mulimin kana may indi ganguna ak barxiga
bala hakki ci dëkk bi mu dégg nga ko xibitul minel jinni ne ko anaateeka bii qabla an taqama min maqamika way nii alayhi la qawiyun amin. Suleymaan ne ko bëgg naa ku la gën a gaaw. Qala dafi hen lahu helmal minel kitaab, waa daga xam ne xam na xam-xam ci téere bi. Yalla yàlla jox xam-xam ci téere bi. Ñu ne mooy waa jox xam di fi mu laay lasan te mooy asafinu barxiya. Ne ko anaatika bi qabla an yartada ileyka tarfuka wala maaraya mustaqiran hindo qalaafan falirabi liyabluwani aakulu am na kufuru man sakafina akulu nasiu man kafara fina rabi qaniyun karimun. Foofu la karaama génn ci alquran yaari saar yooyu ñu junju karaamay wali yi. Ba mu ko defee nag mu dal di xobadu doomam nag mu ne ko boo jubee nit ña ne leen damaa xoor ni ñu jëkk ñi buñ xooraa ñun la yàlla ñun xeetu Mohamed ñun la yàlla may ñu sañ a xoor di wax waaye ñu jëkk ñi ku xooraa daaw la wax ci leen xeetu Mohamed li leen yàlla defal bon. Ba nga ko jubee rek ñu xaqataay ndoo ne ko yaa waxtaaroon maa kana boo kii balaa fii maa kana tuumu kii bax yéen faa fala ti léegi xaaloon ñu ne ko kayfa nu kër li moom man kana fii naa di chamien xanaa ngaa jaaxle xale bu judd liir bu tooy xepp na muy waxee xale ba daal di jóg farang laay ci ndoxoy ndeyam ne leen faat baaram bi ne leen inni abdoulaye atini il kitab jaala ni nabien wa jaala ni mubarakan aynama kuntu waa fii bi salaati wa sakaati madontu xayen wa baram bi waalidati wa damay jëni jabaaran saqeyen wa salaamun alay yowma wulitu wa yowma amutu wa yowma ubatu xayen sun kéri bi tegce ne saalikane sanu maryama xawlu walxaq. Mu daal di ne man jaam yàlla laay doon ma ngay daw xaal di ko yahuda di ko nasaraani ne yàlla la yàlla da def na ma may aw yéenan def na ma may kuñ barkeel dénk na ma may julli mu ngoog tey joxe hasaka moo tax dañuy fende yàlla sant na leen ñuy joxe hasaka ak a julli de dégg ngeen di seen yónnante bi wax aw suy nii bi salaati wa sakaati xin saxa wax loolu de maduntu xayan feet baa ngay dund wa baram bi waalidati te damay baax ci sama ndey ci sama ndey wenn wajjul la am gis ngeen keewoon ci gannaaw lu mu waxoon moom wa baram bi waalidee kooku yaaya moom loolu la waxoon moom mi xamoon ndey mbari moo jëkk ñoo bokk luñu wax de wasalaamun alaya Moussa waa wasalaamun alayhi alquran ngay nettali kaa yàlla ko nettalil kii moo nettalil boppam moo looloo jëfeel téere bi de yaaya ngi ci gannaaw tuuti dégg nga mu ne wasalaamun yàlla ne wasalaamun alayhi yamo wulida wa yowma yufasu wa yowma yamutu wa yowma yufasu xayan kooku mooy yaaya alquranak yàlla koy nettalil moo di ngeen tëgg gënam demee kii moo waxal boppam moo tax mu ne wasalaamun alay yowma amu wa yowma wulitu wa yowma amutu wa yowma ufasu xayan looloo jëfeel téere bi de. Ba nga xamee loolu xew na nag xin saangoog mu dal di judd nag layal layam dañal ko nag waaw muy koo xam ne kee ba mu juddoo ba nga xam ne mën naa dal nag ñu indi ko jëbbu ko ca oustaas ba dalal ko nag moom nag mu dal di dal fekk moom xam na xaraf xam na xaraf xam na junj xaraf yi xaraf yëpp dañuy wax xaraf yëpp xamul xaraf waa xam ne du lasmaawul asmaawul xaadiyaar su ngeen déggee yàlla ne waxal na ma aadama lasmaa kullaha suma xaradawum xaral malaayikati mu dal di ne ko nag ba dalal baasin bi mara liib laam laam xal sa xeer mu ne ko sama sa nga gaaw nga waxal ma lu baasin bi maray tekki mu ne ko baasin mi mala day doom baasin mi mala lañ ca xam mu ne ko déedéet baa ngay baagaa ngay junj baxaawu laay taari yàlla ay rafetal lépp lu rafet siin saa ngay junj sannaawu laay tëgg yàlla mi mu ne ko dalal abajada mu dalal ko abajada abajada xawa faataaka la mën a faafa la xaa bëgg a wax faafa la mu ne ko déet sama sang firi mu yooyu xaraf mu ne ko loolu duñ koy firi dama bëgg nga fer mu ne ko déet firi ko njëkk maa waa ji kooku fer na de kooku fer nag ma ne kooku fer nag kenn seru lu may kooku mu ne ko lii gaa ngay junj liifa allahu ga baagaa waaw aba baagaa ngay junj baqaawu laay def ak yàlla gannaaw bu fi lépp jógee jim gaa ngay junj jalaalu laay mag ak yàlla del gaa ngay junj dawaamu mulku laay sax ak nguur ak yàlla gi xal kubér gaa ngay junj xaawiyatu jahanama roto jahanama waaw waa ngay junj waylundi aali naar toskare ñaan na ñooñ safara raasayin gaa ngay junj chafiru jahanama fiiru jahanama xata yaa ngay junj xitatul xataayaa anil mustaqirina ci pékku bakkaare wali way ña way wax ñu asafullah kàllamanaa ngay junj kàllaamu daay xayru maxluuqi waxi yàlla duñ ko bind naka duun mbindee mu ne mariama jàppal sa doom man kii mun ma koo jàngal moom a raw fuule kooku mooy mariam kooku mooy insa
mang lay nidou nak ne mang lay nidou ne mo gëna fol waaji waye dedet don nañ ko jangal mom yobbu ko ci oustad ba mu fekk jangé naka ki nga xamné ba jiwe diké ne ko jangal mu ne ko maana bi kharin naka ka nga xamné dañ ko don wasafale nabi lumi lati yajidun wa maktaban indahu fi tawrat wal injil yonent bo xamné ni ngi koy xamé fekk dañ ko ci téré li ni la tawrat ni diko meral né yonent lumi yu la kéro sulu hudaybiyati yena nga gis ba nga xamé ni ma ngay lacc turu mo fuñ tolu deg ngeen lolu muni ali fonatu mi fan la tolu xamu saxtu lu munu ko jang han di wax na len fatlo waw dem len indi tawrat nangama tane ku ku kay xam ngeen mo gëna for dé fatlo ha fatu bi tawrat fatlo ha indi len tawrat jangalen ko nangama tane xam ngeen ne ku ku mo gëna for dé té mom mbol ñom ñep jor nañ len salalu nañ len fa salim for for yalankona ya hasam nama yama anta kulsalina ji Musa yalanako ya Musa ini safaituka dirisalati wa bikalami Nuh Ibrahim yalankona ya Ibrahim abilham hafa Nuhin yalankona ya Nuhu qadjadatana fa asfasajidalana jengoko Saliw yalankona ya Saliw qalkunta fina marjuan Suhaibu nyankona ya Suhaibu asalawatu waay mom duñ ko jegu muk ya Muhammad yalankona ya ya nabiy ya ye ko fa ya ayuha musammil ya ayuha mudajjul lo lañ koy xoxe ya rasulullah jinka li lañ koy xoxe waya duñ ko joxal duñ ko salalu de nga xamne mo len gën waaw doñu moy heka di dumbango ba nga xamé ne nak mom ci bopam nak waaw andi na xalba ñando nañ ko bis ne ko andi tuwabi ne ko li la gëm lu may nga andi ñu talal mu dadi ñaan ya allahumma rabbana anzir halana may jitu min samai takundana hedan li awalina wa akhirina wa ayatan min kawsu kuna wa anta khayru rafiqin ya dadi indil ko talal tabal jole ñi diko lek ñen fukki guddi mu ne len su ngeen ko joxe ñi yalla dana ko yekati waju melni tam ci mo defal ñen fekk balek mu dadi fat aw jeen baxañ ko jitu way yeen la dikka tude wa na fu tawto na lol day batay mi ngi wacc ci ñom de kogu moy heta yent yalla mo ma sallallahu alaihi wasallam ba nga xamé ni juduna mo len yef yep ngi koy tag jeng ko yeg yep ngi koy tag dañi tag nañ ko kaaba gi degal ñu tag na ko deng ko garab yi tag nañ ko neey nañ ko waaw asamaaw tag na ko suuf tag na ko xamul len lo xamé tagut ko ba nga xamné gesul nak muy diko nampal nak wa ku ko jëk nampal moy fa alima suwaybatu lam jajam jebeeram abilah aminatu nampal nako halimatu nampal ko suway magay jep magay maglay andil fala du jifiri yor naka fil mujifiri arlat wala fil mujifiri qalmu sal wala amnu jifiri kolay nampal nako alimatu ganabum bo xamene mom ci bopam dekoram go hepp go dekor na wajal andil nako na xanga yo xamne ken ken musu ko gis waw ba mom ba mame ñaari hat nak bobu lañ xoti bobu lañ xoti dëndam ba nak ñaari hat ak ñaari wéra gënal da ko jibril xoti ñu dal ne pété len ko ñu dal ko pété fukk mo leung leen ñu ne pété den ko témi ñu pété ko témi mu leung leen ñu ne pété den ko guñé mu ñu pété ko guñé mu leung leen waw bu ko defé waw lo lepp mom ci bopam waw ñu dal ko bayina ko mo yeen jaal mu sallallahu alaihi wasallam mané len mo gën yonenti yépp mo gën heta ndalu mo soone na heta tabalam ja tabari heta ñeen fukki guddi la dox yonent kéro xala xanda jaabir ibn abdullah hamidu lumay ñaari kilo genn wali li la ci fariñ yonent xanyal ci ñeenti jinné ci xare gannaaw ga la défé ci ñeenti jinné ñoñ lé la défé ci ñaari kilo ñaari li la moy fa xamnañu ko pété muy ñaari kilo genn wali li bar moy lam xanyalé ñeenti jinné xare xanda mané ñeenti jinné ñaañ nañ ci ñaari kilo genn wali li bar mo dé def waxal la jaabi bi ci jëru dundal yonent bi taqanda xatam ñentel la joom ben ni hat khilafa babakar ñaari hat ak genn wal khilafa umar fukiyat ak ben khilafa usman fukiyat ay ya lol lepp ganna bu ñent juñe xane ci ñaari kilo ñe genn wal li bar mu di ci jëru fan wer ya tak nang man gaay taabal jole gëna xor de naka nona
abi horeira ta ñewna hamutun ci saaba yi ñakkon la bok ci xaar saaba yi hamutun ñewna yonent bi tok mu ne ko addu fekk andil nañ ko ci ngi tanalma fekk dogitu dafa kaan ci yonent ne ko abi horeira ta andil kele ma jegal la mu andi mu ne ni xati ca ne ni xati ñane ko yobul di jelo bu ko natta bu ko xati bu mu jeex del natta rek ba du sen natta sa ngeel li waye bu ko xati mu jeex ah abi horeira ta dikki di ca jelo be yonent bi jokki mu di ca jelo khilafa ak babakar mu di ca jelo khilafa umar mu di ca jelo khilafa usman be khafa bay khex bin do khex be borom ri salana walim sa ko xama fajara baynahum khex bo le doxon digante na saaba yi ci lañu diir ngafakam sa waye ni kon da tay lam ca defon ngi de mané gaay joju le tabal mo gëna for de da nga xamé do xawna nak motax mom mo len gën ndax moy ki nga xamné yalla yonte ala musa bëgguna bok ci ñom bok ci xéetam bëgguna bu ngi xé ngeene li nga xamné yalla may nako xamul len do xamné naka nona isa momu do na yar ben yahud bëgg ko xamal hadina dañ ko netali ndax ñu terbiye wo ci ngi nitam xéta dafa baye ko fi ba masaran baye ko fa booli teungi tek digënti bi geeyal fi xéta jenn ñetti mburu fa kantin yoyé dox koy talibé ak yow tam ne ko ngëbal bim ñëwé ba jup dëkk wi ak geeyal fi mu ne ko nañ hañ mu ne ko ya fekk waaja xacce na waaja jadd na lek ñaan neen mburu ma dadi mu ne ko nak kañ hañ mu gënni andi mburu yi mo hañ ñu hañ mu gënne yaari mburu mu ne ko ah du ton yatta mu ne ko dede ñaar raawon ñu jegi geejgal mu me ko ngeba ci sama mbagge mu ngeb ci lu mbagam ma ñu jegi geejgal mu ne ko ci baaxal yalla mi ngi jegi do geejgi ci lu duhul gaal waxal na fi lek mburu mi mu ne ko señ mi ñaar raawon mu dox bam yag mu gis den sel na xam mu dox ko xetam wax mu dox tuuti ne jar mu ne ko ci barke ki xool loo sel naxe bi ci sama ci sama xel ni ku lekkoon bu ma mu ne ko sëñ bi yaar nga jëndoon mu dox bam yàgg mu romb benn lafañ jox koo xetam xeet lafañ ba dadi jóg ne ñokke di dox mu ne ko ci barke ki joxloo doxloo lafañ bii ci sama xel ni waxal ma ki lekkoon mburu mi mu ne ko sëñ sang bi yaa yaar nga jëndoon de mu dal di def tafaru jóolab dalaar yi ruus ne dànga ca kaw mu talaaxe dali séddale ne bii man bi jóolab ruus yow bi jóolu xurus man bi jóolu xurus ki lekkoon mburu mi te jaan te yaanda moom te xamuñ ko mu ne ko te dëgg-dëgg sa nga mi maa lekkoon mburu mi de mu ne ko léegi ne bon man dem naa da di wéy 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 ngor jëmoo kaan na di doxi soxlaam masalan waaja ne fa ba mu yàgg ñaar yi gaay bàyyi koo góor yi tëngéy ñëw ne jalañ fekk fa kenn ak nit ku fënfeen ñetti jóori hurus ñu ne kaaw téef kenn ak nit ak jaar yu jóori hurus lool moom na dee dal di dóor mu dee ñoom ñetti ña nga toog xëmpeen huru ba ba xii ba jàppaleen ñu jox nit ne ko demal ci dëkk bi ci marché yi nga jënd nguru indi waaw ñu lekk kooka ba mu demee ñaar ñi ne su ñëwee nañ ko rëy seddoo ko muy ñaari cër moom it mu dem ne may itam naa jënd lekk lekk ba suur jënd fofam def ko ci ñam yi jox leen ñu dee ma jël huru fi maam daal mu dal di ñëw nag ba mu ko defee nag kooka jënd lekk ba suur jënd ñam waa def ca fofam ñëw gaaye ba muy xas ci ñu xoolante daanu koom dóor mu dee ñu war sànni dal di song mburu maa yàppoo lekk dal di dee xen saa wëññeeku nag ñëw ba foofa nag mu fekk leen ñoom ñëpp nga dee mu ne xaaka saa dunia adunaa ngoog ñëpp fuy dee ñëpp dañ dee mane njéeme bara tudd ndaw fu ñuy waa njéeme bara tudd du delloo guru du dàqa farta kenn du ko muur de kooku mooy xeesa waaye daal li tax ñuy nettali ngëneelam yi ngëneel yonte bi moom sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw ngëneel gëneel nag moo tax xeesa wax na ci yàlla nana fa tooba li masaakin yi bi loo yi fa innahum waaw fa inna lahum malakutu samaa yi fa tooba li wodaha yi waaw fa innahum yarisuuna al arda
فطبع لألقياء القلوب إنهم يهينون الله حسامون فقه نيهانا نغا قلد دنيو نكا كي شوشي دنيو نكا فين بط نيوم دي دنين مومد كوتي حساماو فقه نيهانا نغا قلد دنينا دوهادال قلنا يوم موم فو كندكو مجلو من يندون دوهادال مدرنة فقه نيهانا نغا قلد شيني قلد فتر كسا قلد فتر كوكونا جنو يالا دي حيثا وغدو دي فطور باليان قياي القلوف إنهم يهينون الله نيو يدان جنو شن بروم كوكو يتو وحنا لول بطحنا نيو جرمو مصر داري وصلان مولين جن جن يزن بيونين جنت خيريسا يالاننا وكسالك جعلناكم أمتا وسطا لتكونوا صمدا لنا ويكون رسول حليكم سيدا ننسح يالاننا جحنا يني خير وخاني ñoo maandu ta ñoy xéde xéer yépp bu bëppencé xéetu muhammad ñoy xéde xéer yi te loolu jàng ngeen ko ana lo tax yàlla ba mbinde xalimba gi daf ko jox xam-xam yi wëy dëkk wëy mujj ne ko xalimba gi bindal mu bind maa kaana wa maa laa wa maa fa yakul bëppencil moom lay dëkk kisa ne ko xalimba gi dama daa wax loo xoon dama da bindu dama daa wax loo xoon daa waxoon nga ko lawin mahfuz ne ko waxoon naa ko lawin mahfuz lawin mahfuz ndax yow jotaroon nga jibril mu ne jotaroon naa jibril jibril yow waa jotaroon na la mu ne jotaroon na jibril yow ndax jotaroon nga yonentu yàlla nuuhin moo dëkk ci yonent yi mu ne jotaroon naa ko yonentu yàlla nuuhin yow ndax jotaroon nga saw xeet xaar naka noonu yonent yi yëpp ñu ne jotaroon nañ ñu daa xeet yi xeet yi ne ñun waxuñ maa jaana min bashirin waa maa jaana min xaar min maa jaana min bashirin wala nashir aji waade di kërunu aji dégle di kërunu de ñu daal di weer di ñoom yàlla ne aha ana xeetu mohammad ñu ne ñu ngi ñu ayca jàng alquran ñu daal di ne laqad ahsana man ila qawmi qala ya qawmi budoo da maa lakum min ilahin xayru xifa ba jeex wida adina qam xodun qala ya qawmi budoo da maa lakum min ilahin xayru xifa ba jeex wida samoo da qam faalen fa qala ya qawmi budoo da maa lakum min ilahin xayru xifa ba jeex wida madana qam soyban qala ya qawmi budoo da maa lakum min ilahin xayru xifa ba jeex ñun ñooy seede ñëpp ñun ñoo seede ñëpp looloo tax nag ñun ñooy gëngee xeet yàllaa ñu defal susural kenn du jàng suñu ayib ñun nag jàng nañ ayib yi ñëpp nooyin la ko ñu tam ñu tontoon soo jàngee noonu saalu nooyin dégg nga ko moo dem yonente yi xamul benn yonente boo xam ne lam waa dee woon aw nitam la ko nit ña tontoon ni ngi ci téere bi ñun jàng nañ ko ñun nag kenn du jàng suñuy ayib loolu tax ci mu gisaati yonente bi la bokkale tax na waaw da nga xamee loolu xew na nag foolu ñëm اللهم صل على سيدنا محمد باقينا وحرقا هادينا ذوقنا بحق الحق وهادينا هادي المتحدة لا إله إلا الله.
يا خاتم الآخر